sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñett ci rabiixul awwal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey talaata ji rafet na li ñu ci tere rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalaakoon bi te yërëmaakoon bi rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku njortu ndax njortu mooy gën jaa mën a feni waxtaan. bu leen yëddoonte bu leen raju bu leen bañante bu leen wanante ginnaaw doon leen ay jaamu yàlla yu di ay mbokk. xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabu alxadis wala taxassasu wala tajassasu wala tanaafasu wala taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h29 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili gee 20h21 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.